Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد bokki noo ngi leen di nuyoo l'islam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen seeni jaamu yàlla yi ngeen di def ci biir weeru koor noo ngi àndaat ak yéen ci fi zilaali aaya ci ron keppaaru laayay alquran laay yépp doomu aadama da caa mën a jëriñu yenn yi dañ koy digal yenn yi dañ koy tere yenn yi dañ koy dig yenn yi dañ koy daal yenn yi dañ koy wàññi ak di ko jubbanti di ko orienté muy xam fan la jëm allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumati ila annuur walladina kafaru awliyauhum attaaguutu yuxrijunahum min annuuri ila alzulumat ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne gëm nañ ko yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne gëm nañ ko ñi gëm yàlla ngëm gu wér goo xam ne koojuñu ko ak bokkaale alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ñi gëm yàlla googu tax ñuy jëfe ndigali yàlla yi di bàyyi tere yàlla yi bokk ca xeeji yàlla ya muy awliyaullah ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun ñi gëm yàlla ñoo ñi nga xam ne sunu borom yàlla mooy seen kilifa borom bi daa leeral nim doone seen kilifa yuxrijuhum min azulumati ila nuur seen kilifa googi di yàlla tamat kilifa lool fa ni'mal mawla wa ni'man nasir moo leen di génne ku ñuy génne nag dangaa ne woon ci biir nangam wala ci biir dara borom bi leeral na lañu ne woon te moom yàlla mi seen kilifa di leen ca génne mooy ay lëndëm yuxrijuhum min azulumati ila nuur lëndëm yoo xam ne dafa këriis lool lëndëm këriis xam ne bu ca nit nekkee bu loxob yàlla ndimbalul yàlla ñëwut ca lay faatu léeg-léeg lëndëmu kéefar lay doon waa ji gëmul yàlla waa ji daa weddi yàlla ak àddina nim tollu mu wóor ne susul boppam mu wóor ne weddi ki bind àddina lu doy waar la waaye ndeysaan bu ko yàlla dimbalewut du ko yëg sax nag du yëg sax ne lim def lu doy waar la muy nekk ci lëndëm yooyu di lëndëmu kéefër gëmut boroomam gëmut lenn lu bàyyi ko ci boroomam lam dig ña nga xam ne si dañ koy topp gëmu ko la muy tëkkoo ña nga xam dañ koy mooy gëmu ko gëmul àjjana gëmul sawara yàgg ca lool mën naa am fukki at mën naa am ñaar fukki at kenn ku ci nekk ak bu yàlla sama borom di ñëw di la dimbali xool ko ci saxaaba yi nga xam ne bii yonent yàlla Muhammad ñëwagul ci àddina sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon ci ak kéefar bi borom bi
yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñam dogal ci ñoom ñu war a génn ci lëndëm yooyu buñ leen wooyee rek dañu la di wuyu fa saas mu génn leen ci lëndëmu kéefar ñu dugg ci leeru ngëm. lëndëmu kéefar lu doy waar la bu ca waaja nekkee bu ca ndaw sa nekkee daanaka rek ak sañ def lay doon ñaan ak sañ wax waaye ak sañ def lay doon sañu ko sax naam waaye moom gannaaw jàpput ne dara mi ngi koy xaar ci kanamam ci bu mooyee yàlla daanaka day def di dem rek dañuy dem ba yàgg nag suñu borom yàlla subhanahu wa taala daal di koy génne ci yërmandeem jaare ko ci alquran ji nga xam ne ak leer la ko tudde allahu waliyu alladina amanu yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne gëm nañu yàlla yuxrijuhum min azulumati ila nuur moo leen di jële génn leen wallu leen yónnee leen loo xam ne buñ ca jàppee muy ak buum bu xëccee rek dañuy génn buumu yàlla gi subhanahu wa taala mooy alquran wa baadu fa xablullahi fiina kitaabuhu fa jaahid bihi xibla al ida mutahabbila mu yor leen buum googu ci teen boo xam ne lépp lëndëm këriis la ñu jàpp ca ci ndimbalul yàlla borom bi génn leen ñu bàyyi ko ci lëndëm yooyu nga xam ne buñ ñëwee rek ndeysaan nangoo tudd baati seede yi dañuy amaat geneen leer gu yees peq li ci gën a bari sax bu ñuy soog a dugg ci lislaam baatub laa ilaha illallah bu ñu koy wax rek ak seen ronko yi day ànd ndax foofu dañuy yëg bànneex boo xam ne duñ ko mën a melal dañoo newoon ci ay kàmb yoo xam ne yu xóot la seytaaneeg doole ja ko yàlla sa borom jox mu siiwoon leen borom bi ñëw rek ak kàttan gi féete kaw kàttan yépp xëcc ci leen ñu génn ci lëndam yooyu borom bi ne na qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf waxal ma ñiy weddi yàlla nee leen suñu daytaloo rek génn ci kéefar ga ba sa wicc rek nangoo tudd baatu laa ilaha illallah rek ma baal leen lépp loo xam ne jàlloon na mooy yàlla yi ñu doon def yépp ma baal leen ko ndax yàlla genn mooy yàlla du ko wàññi dara genn topp yàlla itam du ko yokk dara allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur imaan day lu am solo moo tax sax ña nga xam ne dañoo dugg ci lislaam doon ca ay saabees rek daal di bëgg a wax ne ñoom egg nañ ci darajatul imaan borom bi da leen wax seen bopp qaalatil aarabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum ngëm gi dugagut ci seen xol yi ba jaxasoo ak xol yi ba seey kon xool leen fi ngeen yam rek ngeen xam ne foofa ngeen di jóge di yéeg ndànk-ndànk suñu borom yàlla subhanahu wa taala dana génne ci gëm yàlla ci lëndamuk kéefar ni ma ko waxee léegi waaye dana ko génne ci lëndamuk réer mu réere woon lu bëree bëri yéega di woon ci lu bëree bëri tàmbule ci réere boroomam xamul kan mooy boroomam subhanahu wa taala mi ko bind sàkk ko jële ko ci aw toq ba matal jëmm ji nii ndeysaan bind bi taaru lool waaye ba léegi réere na boroomam moomu xamut ne boroomam moomu mooy kenn ki nga xam ne ab càppaacoli la amul ndend qul huwa allahu ahad xamul ne boroomam moomu moom lañu war a jublu ci aajo allahu samad mën naa am sax ak réeram àgg ci mu jàpp ne am na doom te fekk lam yalid walam yulad jurul kenn juru ko mën naa am sax mu jàpp ne am na nawle wala ndendandoo wala kuñ koy dendaleel borom bi dàq ko walam yakul lahu kufuwan ahad waaye moom réere na ko xamul ne boroomam moom yi naka jekk moo fi nekk dara jiitu ko fi wal awwal xamul ne boroomam moom yi moo fi nekk faw wal aaxir xamul ne boroomam moo tiim lépp wa zaahir borom boobu moo gën a jege lu ne lum la jege borom bee la gën a jege loola amul lenn lu gën a jege yàlla dara
amul lenn lu mën a làq yàlla dara. juróom-ñaareelu asamaan xadd ba teewut yàlla di gis la ca biir di gis la ca juróom-benneelu asamaan la ca juróomeelu asamaan la ca ñeenteelu asamaan la ca ñetteelu asamaan la ca ñaareelu asamaan. suuf su njëkk làqut yàlla suuf su ñaareel la fa nekk, su ñetteel ba keroog juróom-ñaari suuf yi mat. amul wenn fepp wu nekk ci kaw suuf lu ma yàlla xam na fu mu nekk ak nan la fa nekkee. amul wenn xab woo xam ne mi ngi rot di dagge ca ndeyam lu ma yàlla sama borom xam na ko. wa maa tasqut min waraqatin illaa ya'lamuhaa. borom xam-xam bu rëy boobu nga xam ne lépp la xam, réeréwul dara. kàttan gi nga xam ne lottut ci dara. wa maa kaana allaahu li yu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ard. kooku nga xam ne du gëmeentu, kooku nga xam ne du nelaw, laa ta'xuduhu sinatun wala nawm. kooku nga xam ne asamaan suuf li fi nekk lépp moo ko moom. lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard. kooku nga xam ne kenn ñemewul di ñaanal kenn intervention, di tinu kenn te amoo ci ndigal. man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idni. ki xam li ci sunu kanam, xam li ci sunu ginnaaw. ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. kenn mën la peeg xam-xamam, waxuma la sax xam-xamam waaye lim bind rek soo ko bëggoon a peeg ci xam du sotti. wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. lu may la ko ca soob mu xamal ko ab jaam ak lam ko ca xamal na mi toll. koo ki nga xam ne gàngu naayam nga moo gën a rëy gën a yaa asamaan ak suuf. te asamaan ak suuf saytu gam koy saytu doonut lu ko lottal, doonut lu ko diisal. wala yaudu xifzuhuma. borom boobu nga xam ne mooy al aliyul azim, mooy ku kawe gi te màgg te gën a màgg lépp. borom boobu nga xam ne mooy dund goo xam ne ak dee du ca topp te itam ak ñàkk mosu koo jiitu, mooy saytu lépp. allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. waaye waa ji bi ko yàlla sa borom génnee gut ci lëndamug réere boromam, xamutoon ne yàlla nii la màgge, xamutoon ne yàlla bokk na ci ay turam al malik, muy ki moom lépp. xamutoon ne bokk na ci ay turam ki nga xam ne ku sell la, al quddus, ki nga xam ne ku am jàmm moo la ko may, assalaam, ki not ñëpp not lépp ak fépp, al muhaymin, ki nga xam ne kenn nutu ko te moo not lépp, al aziz, ki nga xam ne moom kotta rëy, al mutakabbir, ki nga xam ne mooy ñajaakoon ba waaye mooy itam al jabbaar, mu nga jël ko ci al jabru nga xam ne mooy jàng. waaye ji nga xam ne daa amoon ay naqar, doomam faatu, soxnaam faatu, waaye borom bi jaar ci suuf jàng xol bi ba nga xam ne yëgatu sax lool xol benn yoon. alalam ju bari yàqu waaye borom bi jaar ci suuf dëgëral ko ba nga xam ne fàtte na sax ne mas naa ñàkk dara. al jabbaar. waaye ki nga xam ne kuy jaay doole wala ngay jaay ne am naa dara ci doole, dana ñëw ak kàttan goo xam ne bu agsee sa dool fu mu nekk sax da lay réer benn yoon. subhanallahi amma yushrikuun. réere woon yàlla jële la ci réere googu indi la ci wéetal ko nga xam ko ak màggaayam sa xol di ko yëg nga di ko dund. buñ ko tuddee nga tiit, buñ waxee ay laayaa mu dolli la ngëm yàlla. innamal mu'minuuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum. nga bokk ci almuxbituun wa bashiri almuxbitiin alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. jële la ci lëndëmu topp ay bidaa yu ñu sos yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad jàngalewu ko, ay saxaabaam dunduñu ko. ñu dund ay ati at, ay nangami junni at, loola door a ñëw ñu samp ko. waaye yàlla gindi la xamal ne la lay dëgg mooy la yonent Yàlla Muhammad nekkoon, lay dëgg mooy la saxaaba yi nekkoon. nga xam loolu dëgër ca, yàlla moo la ca dëgëral. mën naa am sax ngay dund ci biir foo xam ne nooy dunde loola rek xaw naa am ñu jaaxal ñu bari, fekk yàlla ku mu bëgg a dëgëral génne la ci lëndam yóbbu la ci leer, kooko day ànd ak ndimbalam saa yu nekk. borom bi nag lii mu wax ci ñi nga xam ne dañ koo gëm ne mooy seen kilifa, ñooñu itam jàppe ko muy kilifa, da koy wax lu bari bari ci alxuraan. balillaahu mawlaakum. yàlla mooy seen kilifa. waatasimu billahi huwa mawlaakum. mooy leen ci seen borom mooy seen kilifa. léeg-léeg borom bi ne wa huwa alwaliyul hamid. fallahu huwa alwali wa huwa yuhyil mawta. yàlla ci boppam mooy alwali, mooy kilifa gu mag gi nga xam ne mooy dekkil ñi dee. alwaliyu kilifa goo xam ne mën la dekkil ku dee joxaat ko ak dund, kooku
dëgg-dëgg daa manqué kilifteefam dafa manqué lu bari. li tax kilifteefu yàlla mat moom nelawut, li tax kilifteefu yàlla mat moom gëmmentuwut, li tax kilifteefu yàlla mat amul doom, kilifteefu mat amul ay soxna, kilifteefu mat amul kum bokkal nguur gi, amul kum ci diisool. lépp lu muy def rek ci coobareem la koy def, lépp lu muy def ci coobareem la koy def, te amul kenn kum soxlaal dara. te kurul moom sa ndey nga njëkk a soxla aw weenam nàmp ca, soxla ko ci mu boot la, rogganti la, soxla ko mu teg la ci penkam nga dund ci loolu ay ati at, te loolu ñëpp a ci jaar. borom bi subhanahu wa taala mii seen kilifa mi ngi leen koy wax ci alxuraan saa yu nekk, ngeen delluwaat ci moom, ngoyaat ci moom, mu rëy ci seen xol ba nga xam ne leneen lu dul moom day tuuti, ngeen di xool lim leen defal di ko gën a bëgg. jant ak li muy jëriñ ci àddina, weer ak li muy jëriñ ci àddina, ngelaw leeg la muy indi ci ay njëriñ, gàncax geeg li muy indi ci ay njëriñ, géej yeeg li muy indi ci ay njëriñ. xoolal biir géej la fa nekk ci ay xeeti jën yu bokkut, lépp yàlla sa borom bind ko ngir ñi nga xam ne ay jaamam lañu. xoolal guddi ni mu doone xéewal ci doomu aadama, ni mu doone yërmaande yàlla di ko indi waxtu nekk, di ko yóbbu, di ko indiwaat. xoolal bëccëg ni mu la amee la njariñ, yàlla di la ko indil waxtu woo xamee ne sa yitte jeex na ndeysaan, tombeek sa yaram xaw a sonn, mu daal di indi guddi nga daal di dallu. wa min rahmatihi jaala lakum al-layla wan nahaar li taskunu fihi wan nahaara mubsira. allahu waliyu alladina amanu, yàlla mooy kilifa ñi ko gëm, da leen di taxaw di leen génne ci ay lëndam, ay jiixi jaaxa, mu may leen yaqiin ñu wóolu seen borom yàlla subhanahu wa taala. yuxrijuhum min az-zulumaati ila an-nuur, yemul ci di leen génne ci ay lëndam, waaye da caa yokk di leen jañal lépp loo xam ne aw ay wu leen dëgmal la. ki nga xam ne yàlla sa borom da koo taxaw, boo ko xoolee ci ak njëlbeenam ba ci ak mu jëm lépp boo ci da nga ci mën a jànge, da nga ciy mën a jànge loo xam ne ak ndëgg sërëx la goo xam ne nit da ko lalal, la ngay gis ne yàlla day ñëw mu teggi ko. xam nga ab jaam daa mënul dara. neewoon naa ci yenn jataay yoo xam ne man naam ci jataay tafsir la, man ab jaam nan lay fexeele moroom jaamam. mënoo ci sa moroom jaam dara lu may lu neex suñu borom yàlla subhanahu wa taala. lan yusibana illa ma kataba allahu lana. baraana koo xam ne yaa ngi koy fàkkal kàmb goo xam ne nga bëgg mu dugg ca, waaye kàmb googee boo xamoon ne yow yaa cay dugg ñu suul la yow. wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahli. saa yoo xamee ne da nga fekk ku suñu borom yàlla fat, ku yàlla doon kilifaam, mu nangoo wax ne moom kilifa genn la am muy yàlla, nangoo wax ne moom kenn la yaakaar muy yàlla, nangoo wax ne moom yàlla kottu la gëm, kooku mat naa moytu. ndax kilifaam nga kat borom doole la, te kilifaam nga kat umpalewut kenn ak lenn. moo tax yàlla léeg-léeg muy wax yonent yàlla Muhammad ne ko ñii li ñuy wax buñ la jaaxal, buñ la tiitloo, falaa yuhzinka qawluhum, lépp luñ làq ak lu ñuy feeñal xam naa ko. inna na'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. léeg-léeg borom bi ne ko ña am nañu ko ñu leen jiitu woon, ñu bari woon ay pexe, waaye yàlla sa borom moo baax ci taaxum ab kàccoor, da koy daaneel ca suuf ga lay jaar. qad makara alladina min qablihim fa ata allahu bunyaanahum min alqawaacid fa xarra alayhim saqfu min fawqihim. borom bi mooy seen kilifa, da leen di défendre, di leen jañal ay inna allaha yudaafiu an alladina amanu, da leen di gindi. wa inna allaha la haadi alladina amanu ila sirati mustaqim. gindee googu moo leen di topp ba àjjana. inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim. ñooñu mooy ñi nga xam ne buñ duggee àjjana, borom bi lim leen di melale mooy duñ am lu ñuy ragal. yaa ibadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanun alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin. amma ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla nag ñoom am nañ ay awliya yu bëree bëri, am nañ ay péete yu bëri yu bokkut.
walladina kafaru awliyaahum taaxut ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla amuñu ngëm gu wér amuñu tawxiid ju sax ñooñu borom bi nee na ñoom am nañ ay péete waaye seeni péete mooy at taaxut mooy yi nga xam ni dañoo jéggi dayoo ci seen mbir yi nga xam ne wala ñi nga xam ne dañoo ëppal ci seeni mbir ay bindeef lañ waaye dañ leen a jox daraja yoo xam ne ëpp na daraja bindeef aw doj la waaye jàppewuñ ko doju kese ab bant la waaye jàppewuñ ko bantub kese ak weñ la waaye jàppewuñ ko bant weñu kese moo tax ñu di ko raay moo tax ñu ci wéeru defe ne loolu mën naa lijjanti dara loolu mooy taaxut mooy lépp loo xam ne si da nga caa ëppal jàppewoo ko lam doon jàppe ko weñu kese jàppewoo ko doju kese jàppewoo ko nitu kese ak taaxut ci jiitu mooy seytaane lépp loo xam ne ña ngi koy jaamu te moom nangu na jaamu gi ñu koy jaamu taaxut la te loolu yàlla sa borom nee na daa dàqoonte ak laa ilaha illallah moo tax ci saar wi borom bi nee na ci fa man yakfur bi taaxut koo xam ne nga weddi taaxut gëmoo ko loo ca teg wa yu'min billah gëm yàlla loolu mooy laa ilaha illallah al kufraanu bi taaxut wal imaanu billahi tabaraka wa taala loolu mooy maanaam laa ilaha illallah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ubudu llaha wajtanibu taaxut borom bi nee na fa bashir ibad alladina yastami'una alqawla laa jogo jiitu dane walladina jtanabu taaxuta ay ya'buduha wa anabu ila allah ñi nga xam ne ñoo teet ak taaxut ñoom dañ ko bañ ci seen xol lu dul yàlla rek xalaatuñ koo jaamu xalaatuñ koo yaakaar xalaatuñ caa wéeru bañ noppee fu ñu dem wa anabu ila allah dañoo dellu ñoom ci seen borom ñooñu lahumul bushra mbégte mu rëy mi leen di xaar borom bi ne ñi weddi yàlla ñi nga xam dañ koo gëmut ñooñu seeni awliya mooy at taaxut fa yàlla féete woon ña nga xam ne ñoo gëm yàlla ca safaan ba la kilifa yooyee at tawaaxit yooyee safaan ba lañ jël ñoom yuxrijunahum min an nuuri ila zulumaat dañ leen di génn ci leerug alquran taaxut dëgg bu la fekkee nga gëm daray alquran day fexe ba mu woyof ci yow alquran duutu diisati ci yow yàlla itam dootoo ko doylooti doyloo goo xam ne da ngay wéeru ci moom rek te xam ne moom képp a doy xasbunallahu da nga koy wax ci salaam yi waaye doo ko mën a gëm dëgg doo ko mën a dund yuxrijunahum min azulumaati ila nuur da lay génne min an nuuri ila zulumaat lëndamuk sunna nga newoon yóbbu la ci ay bidaa lëndamuk tawxiid ja nga newoon yóbbu la ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala waa ji da nga koo xamoon ci wéetal yàlla waaye léegi ndeysaan ma ngay kooj rek ma ngay jaxase rek fekk seytaane ci boppam moo ñëw man ko di ko rafetal loolu inna alladina irtaddu ala adbarihim min baadi ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum seytaane moo ñëw rafetal leen liñ nekk wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'malahum fa saddahum an as-sabili fa hum la yahtadun borom bi nee na walladina kafaru awliyaahum at-taaghut yuxrijunahum min an-nuuri ila zulumaat dëgg-dëgg ulaika asxaabu naar ñooñee ñooy waa sawara waliyaasu billahi taala hum fiha xaalidun buñ duggee sawara fa la ñuy beel sax fa ba faw yàlla ñu yàlla sama borom musal ci loolu bokki jullit yi aaya ji ay laaya la joo xam ne ju rëy rëy la ju màgg màgg la bu ngeen seetloo az-zulumaat yàlla da ko fee ko jamoo az-zulumaat ay lëndëm yu bëree bëri la waaye nuur moom ñëwut ci alxuraan benn yoon yàlla wax ay anwaar ndax dafa tamsil dëgg day jëmmal dëgg te dëgg genn la fa maada ba'dal xaq illa dalaal moo tax doo fekk mukk ci alxuraanul karim suñu borom yàlla buy wax ci lu jëm ci leeram baat bi da koy def mufrad wa anna hada siraati mustaqima fattabi'uhu gis nga wala tattabi'u subul seytaane subul yooyu mooy tax waaye az-zulumaat yàlla nañu yàlla sama borom saxal ci ak njub bañ génn àddina ci njub googi mu dekkil ci njub googu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin Ramadan weeru koor yegsi na